Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ndax làmb ji amoon na fi 5 décembre ndog-ndog ndog-ndog bi muy am tamit sama kaw la daal ñëwaat tëggaat làmb ji ki tëgg sama rakk sama lépp ñu nekk ndoo tëdd lal moo ñu séparé kon tey bu ñu organisé loolu ñun ndam li dama man maa am ndam Siteu amul ndam man maa am ndam xam nga man maa am ndam mooy ñoo nañ ci jàmm ak li ci coow li di bëri yëpp ñoo nañ ci jàmm mu am ci jàmm mu jeex ci jàmm ñëpp ñu ci jàmm kenn gaañuwul kenn xoosul 16 damul dara amul ci daal ñu félicité ko ñu ko jël drapeau bi jox ko ñu ñibbi ci ay mbokkam kon alhamdulilah la ñuy wax. loolu la Sénégal wax nee nañ papa moo am ndam ndax discipline bi ak ni nga fexee recadré Siteu moom da nga ko recadré ak njabootam ak sa njaboot yow ba yàlla dogal loolu nga wax noonu amul moo tax man la lan mooy sa secret. waaw loolu mooy yoon ndax tey jii làmb tolloon na am na dimension yi mu doon toll mu am nu ma doxalee rek làmb ji mën na bañ am dimanche mais rek tey bu ñu waree def affaire boobu noonu kenn ku nekkoon nga génne sax xel ak xalaat nu mu gën a rafetee pour làmb ji am ndax làmb ji fan yi sama ñu mujj gis nga ni affaire bi yéegoon na ba ci kaw surtout te loolu ñaan ñu ko yàlla bu ñu ñëwoon ci làmb ji na am mais bu ñëwoon ba ci làmb ji fii keroog li ñu tëj arène nationale dëgg la dina dégénéré ay dëgg la ma def ci li mu ci war a def mu woo képp koo xam ne ni xam naa ni kilifa nga rawatina Bira Sène ñëpp man de président mu ne waaw man maa war a bëri diw Siteu waaye bu ma sañoon ñu doxalee ñu coupé sama téléphone waaw maam père ba mu ne waaw ma ne ko lii ak lii su ma sañoon ñu doxalee nii ak lii ak lii heureusement ñu ci Mansour Mbaye waxee ñeen ñu wax ci ministre bi wax ci ñëpp wax ci loolu nag dañuy jox Bira Sène grandeur am dëgg la ndax Bira Sène def na ko da ngay dégg ñaan waru ko def nangam mais am na coow loo xam ne mënoo ko réglé fii ci arène nationale ba su làmb dëgg la deretu mbër dafa tàng dëgg la dama ko wax nit ñi dama leen luñ mën a def ci àdduna na jiili tëggal Siteu waaw ndax bu ñëwee fii ci làmb ji ñëpp ay mbër lañu bu sajjee ba sajj Siteu dina waaxu yéeg bi na ko wàccal tëggal ma gémi dina ne ko du wàcc problème am Siteu dina xataraa dina dóor force de l'ordre xeex am tribune bi gars yi wàcc dégénéré ay mort dafay am mais yàlla def ci jàmm def ci tawfeex jiili ñëw tëgg lu neex bërëb fecc lu neex yàlla may leen ndam sant yàlla la yaayam xam nga loolu léegi jeex na yaayam bi passé Siteu jeex na léegi jeex na ci jàmm ak salaam léegi Siteu mi ngi xool leneen ak leneen àdduna yamul ci benn fan carrière làmb du benn fan du ñaari fan du benn at du ñaari at sam na ko ay 10 ans wala 12 ans 15 ans de carrière moo xam ni mu bëgg a bàyyi bëre kon warul yem seen affaire moo tax daal ñun ñëw damay lancé ak beneen message ku lim bër da ngay xool di xalaatee ni mu gën a rafetee yow da nga naan da ngay xool ni Papa Sow def ak Siteu déedéet waaw loolu bu ko complexé dama daal ku lim bër na nga xool sa xalaat da nga xool ni mu gën a rafetee ak nu mu gën ndax mbër yi ay responsable la ñu commencé ko ci président Gris Bordeaux Modou Lo roi des arènes ñoom Balla Gaye Lac de Guiers Eumeu Sène suñu grand Bombardier ñoom Ama Baldé Boy Niang ku lim di nga juum Eumeu Sène wax naa ko wax naa ñëpp ay Tapha Tine ku lim di nga juum nag ku ma limul sax nga baal ma ñoom Gouye Gui ñëpp tout le monde ba ci mbër yu ndaw yi ku nekk na nga am xalaat bu positif mooy lan lu defar làmb ndax ñi may limal ñoom ñëpp yàlla tere na leen ci làmb ku ne ñi may limal ñoom ñëpp ku nekk yàlla may na la kër góor dugal sa njaboot yàlla may na la ndaamaar goo toog di ko dawal yàlla may na la dépense dëgg la kon nag bu la ci yàlla defee loolu lépp di suturaal la foo romb ñu ne la applaudissé kon sa xalaat ak sa gis-gis na rafet ba nga xamante de telle sorte du yokk làmb lay nekk lépp loo xamante ne buñ xëccoo làmb ñaax ko rek nañ ko teg ci suuf ma am ñaari question yoo xamante ni fi la ñu tëjee mu yaayu Siteu bi ko meññ moom nee na ku Siteu di bëril ci àdduna ku dul Papa Sow lay faral deuxièmement mooy Djily Mbacké nee na barki démb bi ñu ko dalalee DTV mu ni moom lépp dëgg la ba ci maamam Mansour Mbaye kontaan na ci moom waaye nee na li Papa Sow def la musul gis nit ku ko def ci kaw suuf maanaam toog jël téléphone am di woo Bira Sène président GNC pour wax ko ni ko lu mën a am ci àdduna na Djily ñëw tëggal Siteu yow sa premier sauvetage foog nga ko commencé mooy li nga waxoon waaw loolu moo doon sauvé làmb ji ndax coow làmb ji loolu fa la concentré woon loolu bu amul woon rek làmb ji du am làmb ji dafa ram Papa Sow def na 20 ans bëri na 20 ans Siteu suñu rakk la muy suñu ginnaaw di ñëw Siteu kañ la gëj a bëre yàgg na 2018 4 ans ci ginnaaw léegi combat bi amaat coow ñu aj nañ Papa Sow aj nañ Siteu loolu fu mu jëm ban njëriñ la ma amal ban intérêt la ma amal
man amuluma njëriñ amuluma intérêt li ma amal intérêt mooy man yàlla suturaal na ma ci sport waaw lépp lu mbër di am ci sport am nga ko ci dëgg fu la mbër di dem ci sport dem naa lépp lu mbër def ci la am rek def naa ko fu ñuy nawee nit naw nañ la kon sant yàlla laa def su ma santul yàlla rek goreew ma dëgg la dama war a sant yàlla bu baax a baax fu ma toll ndeysaan làmb defal na ma lu ne wala Dëgg la. làmb defal na ma lu ne ba tax na daal jiili suñu rax la man jiili raxu kii moo tax ma xam ko raxu benn Ibrahima Thioub ak la bëgg moom ma tout le temps daje naa ak jiili sangam soirée nangam daje leen soirée nangam nee na ma lii si yoon nee na ma ci li sant mbaa xam yàlla nga ne émission mais gis guddi nga- gi bërki démb maanaam lépp yow la ko ay nit gis nga accident day am ci lu ne waaw waaw accident la bu amee jamono boobu noonu tere dina yëngu nangam après boo demee quelque temps nga toogaat da ngay xam ne ah seytaane daal dëgg la dafa bari doole bari doole dafa dëgg te mbër bu ndeysaan. taxee ay jaajam dof lay doon wallaahi dëgg la xëy na loolu mënoon na bañ a am mënoon na bañ a wax góor soog doo fi jaar may mënoon naa bañ a jël sarax bi ne ko fii laay jaar voilà mais yàlla dogal waaw lu yàlla dogal te du am te loolu du sa jikko waaw te loolu bu ñëwaatee ci combat bi tamit lee daloon sama kaw combat bi yàqu mu ñëwaat ci combat bi ñu ne combat bi yàquwaat na ah man dina am yeddaange dëgg la te man làmb wax dëgg yàlla ah waruma ci am yeddaange déedéet daal. déedéet déedéet waaw man defar rek sama ci war mais nag yëfi nit foog mu jàpp la waaw nit day juum quoi waaw day sant yàlla rek quoi ndeysaan. jiili moom suñu rakk la waaw jiili suñu rakk la wallaay de loin lañ ko doon gis muy wax nangam ñu estimé ko lool ma yàgg dégg ay joom mais seytaane day am jëkkër ak jabar dañuy dëgg la papa ak yaay waaw dañuy jàppoo waaw papa ak doom waaw. waajur ak doom ay suñu ay frère suñu ay wallaay xarit wallaay dëgg ñun la ñëpp dañuy jàppante wallaay dëgg la, mais wallaay après la vie continue man sama question bu mujj rek mooy ñu bari dañ ma yóbbante porte de voix la du ma xeeb suma bopp am na lu ma doon ci réew mi d'accord ñu Papa Sow bàyyi la waaw loolu après ba ci yaayu Siteu waaw ndeysaan waaw suñu yaay ji sa war naa ci wax tuuti léegi léegi ndax laaj nga ma ci après question yi bëri ba ma fa fàtte ko waaw ñu ngi koy ñaan kaali gi yàlla rab amin ak jàmm ñu ngi koy ñaan amin ñu ngi koy ñaan lam fa ñaan penk yëpp yàlla yàlla matale ko amin ñu koy ñaan yàlla bàyyi ko ci kanam ak amin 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 ñu ngi ñaanal ñëpp loolu ñu koy ñaan suñu yaay ji as coran suma jógulee ñun bëri ñoom ñoo rek leen di jënd yaay Ndeysaan, turu yaay waaw. diwal turu waaw yooyu noonu mais daal suñu yaay dégg nañ ay kàddu macha allah macha allah rafet nañ lool rafet nañ ko lool ndeysaan dëgg yàlla waaw ne ko nañ ñaanal rek waaw incha allah àdduna yemul ci làmb rek incha allah àdduna yemul ci làmb rek incha allah xëy na am na mais gars yi doyuluñ de xëy na am na beneen yàq bu dàq loolu mais gars yi doyuluñ bàyyi de nan dama naan bàyyi nañu bëre mais dinañ bëgg nañ def plus que ça li ñu wax sànq waaw plus que ça waaw ba nii rek ni ngi ci moom fii fan yi néew di nga dégg ci ñu nekk yoo xamante nii macha allah kon jërëjëf waaw merci waaw xam naa sa secteur la ñuy dugg non loolu kenn sa waxatu ko secteur daal bëgg nañ fa dugg def fa lu rëy déggoo ma de man damaa bëgg ci kattanu yàlla bala ngaa ñëw bala ngaa programme nga jël sama numéro Père Mbow foo ne ma ne nangam nga ni ma nangam laa bëgg ak nangam laa bëgg incha allah soo ko defee dana ma neex incha allah Kattan loolu bëgg yàlla na jàmm incha allah géejawaay kontaan naa waaw fii la paix ñu ngi nuyu ñëpp li xum bokk internet yi ñu ngi nuyu ñëpp jaajëf papa Jaajëf. merci